Sëñ Tuubaa rek lañ xam mu am bis boo xam ne sant yàlla kese lañ ciy def moo tax mu wax ne waajahtukal yawma bi shukrin laa yura inda siwaaya wa li gayri lam yura dinaa la sant cant goo xam ne xeetu cantin woo xam ni ci man rek lañ koy gisee te mooy bisu màggal Tuubaa bii nga xam ne bisu sant yàlla la waaw sant nag ku ne xam na ne suñ borom ci moom moo ko digle wax na ne fadkuru ala allahi laallakum tuflixuuna ak wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis ak icmalu ala daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur suñ borom dafa wax ne santkat yi dañoo néew ñii sant ñu néew a néew lañ iblis mu bon moom yi sax bi muy wàqanteeg suñ borom wax na ko ne ko dinaa fexe ba nit ñi kenn du ci sant sa xéewal yi dinaa fexe ba ñoom maanaam duñ nekk ay santkat wala tajidu aktharahum shakirina loolu la waxoon suñu borom Sëñ Tuubaa nag moo tax mu def nuy ay maanaam nuy ay santkat nga xam ne buñ dajee màggal Tuubaa xéewali suñu borom yi nga xam ne moom la xéewale sëriñ bi te xéewale na ko nun murid yi itam tam jaar ci sëriñ bi ndax ànd ak moom rek xéewal la bu rëy rëy goo xam ne dara wéccu ko xéewal yooyu nag moom la ñuy sant foofee nde fi ne mënoon nañ faa daje di fàttaliku méttit yim jaar ku ne xam ne tukki bi buñ ci dikkoon mooy li gën a metti doomu aadama yi kese nituk neen mënta tegoo mënta xajoo mënta attan mënta dékku itam li nga xam ne moom la sëñ bi dékku ci at yooyu mu nekk ca tukki ba ndax lu ne am na fu mu waxee ci jazaahu sakul atuf ne lu dul ruugu génn la ma fa daj moo gën a metti loole kon lam fa daj yàlla kese moo ko xam waaw wa duna imtixaani fitanu kulli mamxuun képp kuñ mas a nattu nee na fitne yiñ ko teg moo raw mboolem nattu yuñ mas a teg doomu aadama kon daj na fa lu ne waaye loolu nun bu ñuy màggal Tuubaa duñ ko fàttaliku ndax sëñ bi dana ko fàtteloo waaw kulliyati stagnat an ishtikaay la sëñ bi daa wax maanaam sëñ moom dawul fàttaliku yu méttit yooyu moom ci cant rek la nekk daa wax ne saxala ni maanaam jëmmi sant yàlla ci moom da koo soxlaal wëlis an dikri madin min bala ni mu ko waxee maanaam wëlis fàttali ko la weesu woon ci ay tartar moo tax kon sant googi mooy buntub ubudiyya mooy buntub njaam gi nga xam ne moom la suñu borom soxla ci jaam bi moo tax Sëñ Tuubaa daa ko digle ne ngeen ci farlu te xéewal yëpp ngeen di ko delloo ci moom ndax sant mooy buntub ndolleen la in shakartum la azidannakum wala in kafartum